asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di dellu siwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor kon tey noo ngi ci guddig ñaar fukkeel gi ak juróom nag naafilag juróom-ñetti rakaa la kon na ngay julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal doog a safaa wiitar raka bu ci nekk nga jàng faatiya benn yoon ak qul huwallaahu ñeenti yoon loolu nee nañ ku ko def bala moo jóg fa mu doon jullee des na ko jéggal bàkkaaram yépp te yàlla itam du ko mbugal mukk waaw kon nag loolu lu rëy la yàlla ñu ci yàlla dimbali defal ñu ci tawfeex ban man ko def ni ko sun borom bëgg itam nangul na ko seen mbokk Sëriñ Balloo moo leen ko doon jottali di sàkku ci yéen ñaan wasalaamu aleykum wa rahmatullah